waaye Cheikh Sidi Mokhtar moom dafa feeñ Mbàkke Kajoor le 11 juillet 1925 foofu la fa gënee àddina ci Mbàkke Kajoor dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru koor loolu moo tax mu sopp ko mu nekk nitu yàlla nit ku yaru ndeysaan nit ku dal nit ku teey nit ku mën a muñ ko xam àddina ku gëm yàlla te doyloo ko jeex tàkk ci boromam ku sopp Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam nekk murid saadix gëm loolu Seexul Xaddim mu nekk jëmm joo xam ni daa jaayante woon daa joxe woon boppam topp ay kilifaam sëñ Modou Baara sëñ Abdou Aziz Baara ba nekk sëñ Baara bi mu nekk sëñ Baara maanaam daa fàtte boppam kër gi nga xam ni moom lañ kenn ku nekk am ci njabootu sëñ Baara ci Mbàkke Kajoor moom da ko jël joxe ko àddee sëñ Baara tabax ko kër ko fii ci Touba mooy kër gii tey kër sëñ Baara ni ku fi nekk sëñ Baara yaa ko moom ndax bi mu nekk xalifa sëñ Baara amatul woon kër ci àddina def ko njaareem taw féex def ko Mbàkke Kajoor def ko Ndakaaru fam ñëpp yóbbu leen Mbàkka ñoo ànd Mbàkka maa ngi moom ndeysaan am fukki fan ak juróom ma ne ko sëriñ bi day damaa topp buntu kër yi sëñ Baara yi ku ma xam rek bind naa sa tur ci Kaaba gi moom loo ci jublu ma ne ko damaa bëgg dañu koo fi bind turam dina ñëw Mbàkka mu may génneel këyit mu génn këyit mu bind taaw yi ni mu suñu demee nga commencé leen andi demu Mbàkke gi ci loolu la sababoo ba ma yóbbu ci ñeenti téeméer 480 nangam 87 yaakaar naa ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar mu jaar sama loxo bi mu yóbbu ko Mbàkke am na ñoo xam ne jaaru sama loxo fab kër gi yëpp benn leen ñu nekk benn bi mu nekkee xalif sëñ Tuubaa itam gis nga lim def fab lépp jox ko ay nawleem woote bu mag bi damaa bëgg lislaam bi nekk benn liggéey sëñ Tuubaa ci dëkk bi ci courant bi ci goudron yi ci jumaa ji dégg nga ci forage yi jumaay Masaalikul Jinaan résidence Cheikhul Khadim yi loolu lépp delloo njukkal Cheikh naa Cheikhul Khadim léeg-léeg sama ko wax sëñ bi ñun na wax sëñ Baara mun ma sëñ Baara mooy séddale moo tax nga xam dafa fàtte woon boppam fàtte kër gi ndax soo ko waxee mun la sëñ Baara séddale amul ji kuy séddale doo mu tuddati waaye nit la woon koo xam ni boroom xekma la woon man mu dimbali ma ci wàllu fànn gu bari ci sama jikko ndax yàgg na mu may xamal àddina di ma jàngal njàngal bi ma doon jàngal nag ni ma ko waxee dinaa ko waxee ndax ku ko jëfandikoo mu amal la njariñ dafa am benn bis mu jëkk maa woo benn tisbaan ni ma sëñ Cheikh mosuma sàllalu dama lay liggéeyloo te dama bëgg fu ñu jëm ñu àgg fa ay 95 la wala 96 yooyu mu ni ma dañ di muridullaahi lanu noonu la ma ko waxee muridullaahi mooy ku ni fexet bëgg a àgg ci sa borom lépp lu lay gàllankoor da nga koy moytu luy tax nga àgg fa nga def ko soo bëggee àgg nag da ngay yóbbuloo ñeent yi da ngay teey da ngay dal da ngay wér nag ñaari wér la wér ci sa yaram wér ci sa jikko ba pare di muñ da ngay dal da ngay teey da ngay wér da ngay muñ bi sëñ Basiru Xuja génnee àddina mu ñu ma xëy na sama dal gi ma ci amoon mu yéem ko mu woo ma ni ma ah yow de sa waajur ni nga mel ci moom ak ni mel ci yow mu génn àddina sa dal gi yëpp di ko wax ma ne ko ah yow kat yaa ma waxoon naa dal naa teey naa wér naa muñ mu ne may ñeent yëpp xam naa ne def nga ko waaye tey dafa am bu ma ko bëgg a juróomeel man ko ban la mën ma del jëlale nit bu dalee doo neex a fëgg nit boo teeyee njuumte du la yomb nit bu muñee loo muñ mu muñ loola loo muñ rek mu muñ loola nit bu wéree ñaare doo wax du dëgg loo jëlal mu jël sa ginnaaw kon nit ñi war nañoo yóbbu loolu ci njàngalam Cheikh Sidi Mokhtar benn bés mu woo ma ni ma diw du sëriñ Cheikh du savant la man ko waaw mu ma savant mooy lan ma ne ko mooy koo xam ne li ma tax xam ci wàllu xam-xam àddina xam na ko mu ne mooy kookee de xam-xamam li muy rëy rëy jëriñoowu ko ñun jëriñoowuñ ko xam nga lu ko waral man ko déedéet moom ma daa xamul boppam nit balaa ngay génn sa buntu kër na nga jàng sa bopp ba mokkal sa bopp rumbux jàng àddina ba mokkal àddina rumbux soog a génn jàng nit ñi ba mokkal nit ñi rumbux soog a génn mu ne ma soo jàngee sa bopp mokkal sa bopp di nga xam li nga war a def ak li nga warut a def
soo jàngee àddina ba mokkal àddina rumbux di nga xam li ko mate ak li ko matewul. soo xamee nit ñi di nga xam ni koo gis ni sa bopp nga ko war a jàppee. ni gis nga doomu aadama yéene li nga yéene sa bopp loolu nga war a yéene doomu aadama ma xam nga nag lan mooy yéene. boo amee am xew di ca dem da ngay dem ubbi sa armoire xool mu nga xam ne jàpp nga ni moo la gën a jàpp moo gën a rafet ci yow nga sol ko. loolay jekki sa jëmm moo jekki si jëmmi sa moroom. waaye nag boo solee sa mbubu mu jekk ba noppi wut sa mbubum xaaxaam ba ko solol nit bala nga koy sol da nga koy sol mbubum xaaxaam bi wéeru ci am miir def nii ba xam jekk na wala jekkul su baaxul rek baaxul si keneen gi radiyallaahu taala anhu moom Cheikh Sidi Makhtar waaye nit la woon koo xam ni boroom yërmaande la woon. li ma gën a jàpp ci moom mooy farlu gi ak bàyyi gi xel gi mu bàyyi xel njabootu Sëñ Tuubaa gi. gis nga bu ñëwee ci jumaa ji kum gisul dina ma laaj sëñ Cheikh ana diw lu tax jul si woon ba dara wala dafa génn wala dafa tukki laajtul ba xam donte koo koo yëg dinaa fexe ba xam ci lu mu nekk man ko Mbàkke de nangam la dafa def nangam wala def nangam waaye mi ngi fi. ak farloom àgg na ci tey boo ñëwoon jox ko àddiya li nga jox ko danaan diw bi mu fi dalee ñëw ba léegi li ma jox ci ay àddiya nangam la ci xaalis. képp ku ko mës a jox àddiya danaan diw bi ma nekk Sëñ Tuubaa ba léegi li ma joxe ci xaalis de lim bi nangam la. daayira sàngam de bi ma toogee ba léegi li mu fi indi ci xaalis lim bi nangam la. buñ ma saa toog di siyaar ñi indi 5 millions ñi 20 millions ñi 30 millions ñi 15 ñi 3 millions bu ñu paree bu gaa yi dem fee def wàññi fii laay toog waaye balaa ñëw dina wax lim bi ñaata la. loolu ak farloom ak bàyyi xel gi mu bàyyi xel. waaw am na bis boo xam ne sax dafa sol sëñ Abdou Fatah sëñ Abdou Fatah Cheikh Amadou Fadl ne ma dama ko gis jumaa yi fan gisuma ko laajtul ma ko nga xam ni sëñ Xaadim Fatah laa woon ni ko ànd ak sëñ bi kën ba ma sonn dama ko laajal nangam ci lu mu nekk ba ma xam ci li mu nekk ma soo ko wax ni ko mi ngi ci jàmm dafa tukki dégg nga farlu googu mu am ci njabootu Sëñ Tuubaa gi am ko ci dëkku Sëñ Tuubaa bi am ko ci taalibe yi am ko ci diine ji am ko ci ñëpp li ñu seere mooy amul dara lu ma sa ñëw te jàllalewu ko donte ay dàll la donte ay mouchoir la donte dugub la donte lu mën bu ñëwee du fanaan ci moom dana ko jàlle ci njabootu Seexul Xadiim bi ak lislaam bi yëpp. waaw koy kooku mooy Cheikh Sidi Makhtar ñu ñaan yàlla suñu borom fayal ñu ko bi barakati Rasulullaahi alayhi wa sallam man nag waaw may sant yàlla ci moom rek waaw jërëjëf. kon mbokk yi ñu bàyyi xel seen émission waajal màggal fii ci kër sëñ Cheikh Thioro ñu war a fàttaliku màggalu Mbàkke Kajoor nga xam ne bis la boo xam ne bis bu am solo la kon dañuy jox kàddu yi sëñ Cheikh Thioro mu tëj su ko defee woo nit ñi ci màggal gi rek ñu tàggu yéen beneen yoon incha allah. mooy sant yàlla bu baax sant sëñ Moustapha mi nga xam ne tey mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax jikkoy Cheikh Sidi Makhtar rek la yor. ci yar bi ci yaatu gi ci teggin yi ci muñ gi te li ko war yëpp def na ko ndax lu bàyyam defoon daf ko dëgëral suuxat ko wàññiwu ci dara te lépp rafet na amul dara lu muy def te diisowu ko ak njaboot gi te luñ ci def mu neex ko barki dem rek damaa ñëw di wax ak moom fekk sëñ Bara Karim mu ni ko Alaaji Abdou Aziz Dabakh da waxoon na ni man de ay iyoo li ñu wax ma ne iyoo rek mu ni mayet loolu rek li ñu ma wax ma ne iyoo rek lu ngeen def xool daal ba xool ko xam ne baax na iyoo rek kon nag ñu koy ñaanal yàlla suñu borom mooy itam guddal fanam may ko wér ndax li may wax saa su nekk rek ay nawle ngir nga yilif leen da leen di gën jikko te moom yilif na ay nawleem kon nag ñi ñaan yàlla guddal fanam may ko wér ñaanal Cheikh Maodo Mountakha yàlla bàyyi ko fi bi barakati Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam ndax yi ma wax yëpp